malay jox bekoro bi nga wax ak fa bi wax wa dekk bi wax li ko si li tax yow nak tudé fa bi bes bi ngir ci baram yu baax assalamu alaykum wa ndaga yu non ñep seen tour ak seen sax len balu am ko rek len nek ni len ñaara jaw waaw fa bi sa nak dafa doon ko xamantene wax di yalla rek na lan mo tax ma yex ko jërëjëf conseil Fabi conseil Ndangaan ma koy woyé monsieur le maire yaasam ko jëg nomo tankal fa dakka di fam léegi fakka dina meke xedante baat nawu dara ja i sen tu xana wo xedaanu waak lu fi yanna in ñu kontana bu ma kontante dayna waxo ngok are fexo ngok saate accu da nga accu da nga am xaalise ba pare ana doon te noté wa ci yaale omote waxo kam bi groupe le assalamualaikum warahmatullah ngeen may ma tuti nak ma lak say rewe am na jawat bu magama am fierté bu magama taxawat fi nga xamne moy arène ndangan sam il y a de cela 2 mois 3 mois taxawon na fi même circonstance gërëm wa dëkk bi en première wa ndanga sam parce que ci échéance lañu jëgë woon ñu am ci man yaakaar li ma leen waxoon li ma leen ñaan ñoon ñu may ma ko vraiment tey nag munuma woon taxawaat fi encore dañ fetaluma kolleur bi nga xam ne moo ma boolee wa ndanga deuxièmement kaddu cant rek lay wax tey vraiment tey moom damay sant rek ngeen baal ma nag vraiment parce que ñi ñoo ma defal lu rëy c'est le premier pour man ñu tuddé ma lamb man di sant yàlla di leen sant yéen aussi di sant encore ñi nga xam ne ñoom laa àndal man lamb ji bi ngeen ma ko waxee ngeen ci jóg ne indi ci nu ngeen na bool de amutet vraiment yi nekk rek miñu mais également yoo nu ne waa de tum te rek en première maire Karim Seck xaar nu ne mi aussi na la baax doo gis man lay nu tente laa mee faa bi fa de nu ti jóg kaaga la xam mais ante laa mee je waa nu ne lay taam na saa de mi encore te rek waa nu ne ci bijaat te rek su ko kii di fayas responsable politique yi lay laa mee jege ñëpp naa donc te ref kaa nooy tamit fee te ref na mi lay fi waa en première ak def ci di fayas te wàllu politique fekkee ref moom lay laa mee jege kaaga moo ñu tax jege su ko garit bu anwee dina fo def fokes
ino kina je ka dalira de it ma na ba ko sanda de be se ka ha yo nana ngane fa se ka mi je ben fere wa no ne rewe sanda ma ge se ke de fere wa ta re wa ta bes be ke de fere wa bes de mo kato ka kurel se ayo ni fa mi ko ino kin ko a wati so so mai kurel no rafna wa ni so ko mai be ka a ba ta mo den na be se ka ha vraiment taraf ka ne wemu nyako wala ya den mo gi ma ko kurel sa la ka sa na tamit ak pesan def den def wa no ne fop sara si ko def kurel fa no ne dum gen ko anko be se ka mas ki ranko do amin ay am belti da bo ay me ni def na du ko anone rew ma gi sa def anko vraiment ko gi ma den ci ga representer na dum me taraf be ko gi ma na ba ay vraiment pandaw fe matidi dawara yuchadara suno baina notundege dawara yuchadara awau eh lagi nak paksa suno baina notundege 2 4 5 6 7 8 di sabi Mbaya ko hole appel al lamay 1 2
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 500 000. Babi misi da men 500 000 fama jodani na mama dudu khadi jara momo ama yangi def lu neex ñaari jundé selé o bibi so selé jodani yo ina sele kuma fangase o ki luje na problem waga gar na salafe o le tare ke mina chodol kanam baya nga hole appel al langay baya man ma la koy jox be ma pare sanu fabi indina 500 000 buje te diko xeb di ñaan yalla yeneeni evenement yu ngeen am mom dina ci dugal loxo lol la ma wax munema inshallah bu yalla dogale ngeen am yenen evenement mom nako yek ndax ci evenement tabaksi lañ joge te xam ngeen ne kep ko xamne social ngay def bu evenement tabaksi jotay dina metti ci yow te ñun xam nañ ko xam nañ xolam ñu ngi ñaan yalla yalla yagal ko fi yagal ñu fi ñep ci barke yeen tibbi sallallahu alayhi wasallam jerejeef baabi kontan nañ merci kontan nañ trop merci en collaboration avec Cor Production. Organisé mes canjoms. C'est un peu de mal. Allô. Moment qu'on fasse ou malin. Salam alaikum.
mbokk yi fi teew ñoo ngi nuyu ñëpp baalu ñëpp ak bëgg a joxe benn annonce poids moyen bi dem na final promoteur yi tegoon ci ñaari fas ak 100,000 francs si poids lourd yi nga xam ne ñoom ñi ñu tegoon si ñaari fas ñetti fas ak 2 mais si mesure d' accompagnement CLG am benn règle boo xam ne dañ ko yàgg bind pour accompagner promoteurs yi ndax bu ñu tegee ñu gagné mbor yi bu ñu boree jot seen àgg amateurs yi bu ñu seetaane am satisfaction tax be ñu waxoon ne bépp drapeau boo xam ne mbor yi si bindu